baara ñëw leeralal leen ñeneen nit di ko déglu di ko xaar ci pajum cosaan ñi ngi nuyu nag ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi koy xaar rubrique bu mag bi Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñi ngi lay nuyuwaat. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala fala tahlamu nafsun ma uxfiya lahum min xurati ahyunin jazaan bi ma kaanu yaxmaluun. maa ngi lay fay Alaaji Sanjoogu di nuyu ñu bokkal plateau bi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifa général de Mouride di ca ndokkeel njabootu comité Baye Fall gépp ci bis boobu nga xam ne sëriñ bi moom Tuubaa gépp ma ngay riir ak turu yàlla ñu ngi leen ci ndokkeel di ñaan yàlla subhaanahu wa taala ñu yàlla fay ñu ca lañ ca bëgg ci barke alxuraanul karim di ñaanal sama wasila Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Sidil Mokhtar di soññe waale mbokki taalibe yëpp ci màggalu Mbàkke Kajoor la 2 incha allah di nuyu soxna May bintu Cheikh Sidil Mokhtar ak Serigne Mbay Sey Serigne Habib Diop Serigne Cheikh Ndiaye Serigne Asfal ak mboolem njabootuk Serigne Sidil Mokhtar yëpp ak seen jëwrin di nuyu bu baax Pape Seck ak Kolle Seck di ñooñu tëngeej di sëti Ngalandu Diouf di nuyu bu baax tamit di nag Sanjoogu am na benn fans boo xamante ne yàlla daf ko moom muy Mouhamad Ghazali Koli dafay jóge woon Italie ñëw na fi sax ba ñëw ba ci man mu ne ma yow moom mënuma laa ñàkk woon a gis ndax di ma wax ay cofeer yi mu am ci man démb la ma soxnaam woo ne ma dafa wàcc ab liggéey waaw mu nekk koo xam ne mat naa ñaanal soxnaam nag mu ne ma moom moo ko waxoon ne ko sëñ Baara mooy sama sëriñ looloo tax mu woo ma ne ma jégal naa la ko kon nag maa ngi koy sàkkul ñaan Mouhamad Gasalu Koli ak ñëpp daal ñëpp fan Walf Fadjri yëpp ñu ñaanal ko ku ne ñetti lixlaas yàlla jéggal ko amiin amiin tab xaare ko àjjana yu kawe yu jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amiin amiin jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah loolu am na solo Mouhamad Ghazali moomu yàlla na ko sunu borom xarit ci àjjana yu kawee vraiment sunu borom mën na ko yàlla na ko def di massawu soxnaam soosu di ko ñaan sunu borom may ko xolu muñ ta teg ci njaboot gi loxo Cheikh Bara macha allah tey dañuy démarrer li nga xam ne moom la ñuy wax rubrique bi ci li nga xam ni mooy kilifa kilifa génn na waaw kilifa defe naa ni macha allah ginnaaw bi ñu ko kiiwee taxaw nga fii ci ay émission ba tàyyi daal day ñaawlu daal di ne li ñu ko jàppee du yoon dañ ko war a bàyyi yooyu yëpp yàgg ngaa taxaw fii di ko wax tey nag kilifa génn na seet si na la wala ñu ngi ne léegi wala am nga jot waaw kilifa nag yàlla dafa dogal maa ngi moom xamante wuñu mas ñoo gisante te daanaka amuñu benn relation daal maa ngi moom waaw dañu koo xam nii rek mais xëy na mën naa am ne yàlla mën naa dogal dinañ xamante dinañ gisante mais kilifa moom ak lu mën a am rek li ma ci waxoon mooy ak tooñ la yoo xam ne dañ koo tooñ parce que yaakaar naa ne kilifa ci jëmmi boppam boo ko laajoon lan moo la téye woon ci kaso bi du la ko mën a wax parce que xamul sax moom lan la def bañ koy topp dul dafa neex waa justice rek ñu téye ko foofa te it ñi xam ne kilifa tamit téye bi ñu ko fa téye woon waaw li taxoon ñu doon bañ yóbbu ko flagrant délit waaw mooy ci enquête bi dafa am ñu ci feeñ koo xam ne nii journaliste la tey liggéeyee présidence complot bépp moom moo ko doon defloo Thierno te suñ atte woon kooku dafay am problème man maa la ko wax Cheikh Bara révélation ngay def waaw way loolu kilifa dina ko waxal boppam xam na mais loolu dafa am loolu dafa am kooku su fekkonte ne teg nañ kilifa ñu àtte ko rek maanaam dafa day indiwaat yeneen moo tax ñu jël ko yóbbu ko instruction pour mën a sonal kilifa ci kaso bi ba noppi aurier tey duñ ko àtte doo mës a dégg ci àdduna ñu ne àtte nañ ko parce que affaire complot la rek ay nit yoo xamante ne ñoom ñoo la tooñ ñëw film la jël say image tisaare ko ci àdduna bi déggloo ci nit ñi liñ bëgg ñu dégg ko ci loolu mooy li am moo ci am amul kenn ku ko plainte amul jaayul dorog jaayul deful dara lu ñuy tere voilà waxtaan nag xarit bi dem jaar ci loo xamante ne du yoon jël ko publier ko yaanaa maar tamit war nañoo xam ne booloo mooy doole parce que su fekkoonte ne teel nañoo taxaw jàpp naa ne mbir yi du agsi fii mu agsi dafa nekk ne ñoom nag xaw nañoo am tuuti seetaan seetaan gi nag jaaduwul parce que nit du ñëw dugg ci sa biir di poser ay acte politique ngay yow ngay jéem a teg ay acte
juridique laa ko war a wax ay wala nit di dugal caaxaan yow nga bëgg a def dëgg. ñan ñoo dugal caaxaan. état bi xam nga ne bu ñu ñëwee di jàpp kilifa. parce que dañ ko vidéo parce que dafa am baat bu mu wax. waaw loolu caaxaan la. caaxaan nag caaxaan a koy tontu. dëgg koy tontu mais bu fekkee nit ki day caaxaan yow ngay dëgg. fa ñu ni mujjee moo dul neex. parce que ñoom buñ teeloon a wax. du mel ni ñu mel mais xam naa nag ñoom dañ doon ne comme ñun ñooy woote valeurs yi ñooy woote dëgg yi. damay wax ne loolu jaru ko parce que gis nga. ku nekk xamoon na ni kilifa jàppuñu ko parce que da doon jaay ay passeport jàppuñu ko parce que da doon jaay visa dañ ko jàpp parce que rek am nañ turu buñ mën a détruire image su Y'en a marre te loolu ñoom waruñu woon a may état bi fu mu koy waxee sax ba koy def parce que Y'en a marre seen image ñoom bu fekkee ne dañoo jàppoon ne bañ a faral kilifa mooy defar seen image loolu du loolu Y'en a marre mi ngi am image am ci jour bi mu xeexee ak ànd ak Macky Sall ñu xeex ba daaneel Wade Wade bi mu daanoo ñu teg gato bi ne kaay leen ñu séddoo ko jàpp naa ne bu fekkonte ne ñoom amuñu ngëm-ngëm wala li ñuy xeex poste la kon heure bii ñoom ña nga ci biir palais ba kon damay wax ne kilifa mooy tëje sax mais kenn du ko tëj mais le fait que mooy tëjaatee parce que ñooy tëjaatee parce que li ma la bëgg a wax fii mooy kilifa biñ koy bàyyi man keroog xam nga gis nga biñ ne dañuy mars état bi tere leen ko ñoom mu njaay si sa dox ci ñu bàyyi biñ newaat dañuy mars biñ décidé ba préfet nangu ko avant Y'en a marre di génn di mars di libéré nañ kilifa voilà man maa njëkk a wax kilifa ne ko dañ lay bàyyi ci semaine bii ñu jëm man maa ko wax man maa ko wax kilifa bi maa ko wax ma daal xam naa ne am naa lu ma leer que ne kilifa dañ koy génne ci semaine bi bu weekend bi bu jàllee day génn fexe naa def samay yëf ba kilifa xam ko xam na ne moom dañ koy génnee gis naa Souleymane Sil Diop nekk ITV di jéem a neexum xel naan noo kilifa waruñu ko tëj booba moom moo la gën a xam ne booba bàyyi nañ kilifa dañ doon xaar weekend bi jeex léegi nag muy jéem a dox ci maayinu nit ñi mais loolu lépp dafay wane ne yoon moo amul Sénégal su fekkoonte ne yoon am na Souleymane Sil Diop ku ñuy tëj du ko xam ku ñuy tijji du ko xam mais Souleymane Sil Diop boo ko seetaanee te am information da ngay xam ne kilifa mii bàyyi nañ ko ba pare dégg nga loolu moo tax mu ñu naan non dañ ko war a bàyyi sax voilà te pourtant bu doon jamono bañ ko bëgg a tëj danaa non dañ koy tëj parce que nangam li mu wax dafa rëy maanaam yoon moo amul Sénégal Y'en a marre nag ñoom ñoo war a gën a am taxawaay parce que war nañoo xam ne tamit état moom ba léegi état bu la wax ne la ñeme naa ay marche ki ñaxtu waxu la dëgg ba pare marche bii ñu jot a def ak doonte nee nañ nit ñi bëri naag bëriwul mais la fait que rek ay nit benn sénégalais bu taxaw dégg marche na yoon dafa amul Sénégal maanaam justice jaarut yoon loolu dafa am lu muy yàq ci deru Sénégal ci bitim réew dafa am beneen bët bu ko yeneen kuréeli bitim réew yi di ko xoole looloo tax sax ñi gaaw tiit gaaw yolomal bàyyi ko léegi nag sénégalais yi tamit am na loo xam ne war nañ koo xam mooy gis nga ay kilifa ay Guy Marius Sagna ay Thiat ay ñoom Aliou Sané ay Karim Xurum Xaq ay ñoom mooy ñi nga xam ne dañuy wooyee seen bopp ay activiste ñooñu sénégalais yi war nañoo gën a amaat ab bët bu ñu leen xoolee mooy gën leen a fonk voilà parce que Sénégal yàlla da leen a nattu ci dañuy fonk ku leen defalul dara dañuy fonk maanaam fonk ku leen amalul njariñ lu tax nga wax dañ koo mën da ngay gis koo xam ne am mbër da koy jaral ba kanam te mbër mi li coow lii bari ci poosam la jëm dañ koo fay muy bëri bu pare day lii nga gis koo nga xam ne waykat da koy jaral konaa ci tane de mu mere ñëpp di maanaam sénégalais dafa mën a boo dégg Sénégal daanaka néew na nga dégg muy gërëm ku ko defal dara koo dégg mu koy gërëm rek amalu ko njariñ koo dégg mu koy toppit daanaka jëriñu ko dara ñi leen di jëriñ dara buñ agsee ci ñoom dañuy jaay ay xel mu neex gis nga ay Guy Marius Sagna li wax ji di bari mën ngaa wax ne at yi nga leen topp ñuy wax yépp mënoo wax ne bis bii ci njariñul boppam la doon wax te gis nga xeex yii ñuy xeex bari na politicien booy wax naan daa jàmbaare suñ wóoroon ne maanaam li ñuy xeex moom ak pal du ci am ñu baree bari dootoo leen gis ñuy politique ñu baree bari dañuy politique pour falo ñii nag dañuy xeex te soxlawuñ ci ak fal te li ñuy xeex sénégalais yi ñoo tax ñu koy xeex ñi leen taxuñu sénégalais yi ci boppam ñoo leen war a jox gëdd di leen déglu di leen apprécier di leen topp ba état bi gën a xam ne ñii dañoo am luñ tekki ci ñun pour ñu gën leen a jox cër mais su fekkente ne ñun ñi ñuy xeexal ñi leen di tëj te kaso dafa metti ay Guy Marius Sagna yi dañ leen a tëj ba ñuy bëgg a dee te loolu ñu leen di tëjal lépp mburu lañ yokk ñun ñu tëdd suñ kër yi ñoom ñu génn di ñu ko xeexal courant lañ yokk ñun tëdd seen kër yi ñun ñoom ñu génn di ko xeex te loolu buñ ko xeexee ba mu sotti ñun ñoo leen ciy gën a jariñu ci ñoom kon nag ñun au moins rek au moins lu tuuti mooy ki nga ñëw taxaw ci place boo xam ne yaa fa waroon a taxaw di xeexal sa bopp mu ñëw taxaw fa au moins rek nga may ko reconnaissance sax mu xam ne
yow reconnaître nga ko. dëgg la mais yow toujours da ngay gis bu ñu accès gars yi booy yi dañoo amul liggéey. mais ku amul liggéey nga dem wala booy yi dañoo bari wax. waaw yooyu yëpp amul solo nit ki daal moom bu fekkente ne dafa jël boppam maanaam nga nekk ci kër gi mu nekkal la ci naaj wi su dee gor nga war nga koo mën a am beneen bët boo koy xool bu dul bët di ko jéem a wayadil ñoom Guy Marius Sagna ñoom Y'en a marre man bu ma doon ñoom li ñuy combat nañ ko li ñu war a wax lépp wax nañ ko dañuy jéem a élection législative yii di ñëw ñu jéem a dugg ensemble wut liste sénégalais yi bu ñu ko wutee fexe convaincre sénégalais ñu watee leen ñu dugg assemblée dinañ ci am ñaar mooy dinañ mën a taxaw di xeex ak loi yi ñu bëgg a xeex dinañ am mbalaanum kiir laay mooy illimité parlementaire nga xam ne kenn du leen gaaw a tëjati ci kaso yi loolu dinañ ko ci am te téréewul ñu man di porter combat bi ñu doon combat mooy di wax loolu man maa ngi leen koy xelal ginnaaw bu ma xelalee sénégalais ñu fonk leen ba pare bu dee ku mel ne Guy Marius Sagna tamit gis naa ne ko démb bi ma ko dégloo sama yaram voilà waaw baax na c'est que damaa bëgg a ñëw kañ parce que li nga wax sànq dafa am solo ci wàllu ñoom bu ñu kaasee ceeb bi ba noppi nga gis ku leen dàqa dank fopp naan noo ñii liñ def du yoon te bu sottee mooy buñ doo tegoon bool état bu Sénégal bu amuloon ay activiste waaw réew mi toj dañ naan sàccum ndënd tëgg ko yombut waaye état bi day sàcc ndënd mi sa biir kër tëggee ko sa ëtt di ko fecc te doo ci mën dara parce que lu mu néew état ragal nañ leen parce que état dafa ragal ku ko dénoncé d'accord voilà Cheikh Bara Guy Marius Sagna Kédougou mu ne maa lànk déw ma waaw lu gàtt laa ciy wax mooy Guy Marius Sagna man su ma doon mooma du ma dem doo dem parce que Guy Marius nekkoon na Matam nekkoon na kii Sédhiou nekkoon na Tamba dégg nga démb dégg naa ko sax mu wax dëkk yu bari yoo xam ne xalaat fàtt xam woon ne dem na fa mais gis nga su ma doon moom fi mu ne nii Guy Marius Sagna ma nekkoon Sédhiou ak Tamba ak Guy Marius Sagna mi bokkul Guy Marius Sagna mi li état man lépp def na ko ci xeetu bundu xataal xeetu tëj say buntu robinet yoo ba doo mën a am dara xeetu tëj kaso xeetu torture mënuñ ci dara gis nga ba tey dem Kédougou sax ci ñàkk sécurité ba ñu yebal ab mandikat mu fekk la fi nga nekk rey la sax bañuñu ko man bu ma doon mooma dootuma nekkati foo xam ne dafa manqué sécurité waaw dëgg la voilà loolu man su ma doon mooma loolu laa koy xelal waaw voilà dëgg la waaw loolu nga wax moom Cheikh Bara macha allah lu am solo la parce que Guy Marius Sagna mu démb ak Guy Marius Sagna mu tey du benn kon na toog bu mu dem Kédougou te état bi daa dee tey Cheikh Bara macha allah man ni journaliste buy glissé la mais dañuy ñëw ci beneen point professionnalisme dañuy ñëw ci beneen point Cheikh Bara muy Ousmane Sonko. muy discours bi nga xamante ne bi Sonko def na ko. jëmale ko ci ñoñam. loolu noo jàngatee discours bi. parce que daal di wax ne li ñuy xeex am na ñu ñuy àndal te ñoo gën a pire sax ñi ñuy xeex. waaw noo jàngatee loolu. waaw loolu dama koy jàngat ci ñetti point mooy discours dama naan. leader spécial. parti spécial discours spécial d'accord léegi am na fu ma amee ak Sonko fu ñuy ànde 100% am na foo xamante ne nag man du ma d'accord ak moom bon oui parce que wax ma fi ngay ànd ak moom ba pare waaw fi may ànd ak moom mooy bu ma waxee ne leader spécial mooy Sonko xam na li tax sénégalais yi topp ko kon te itam mi ngi doon Sonko mi mu doonoon depuis parce que sénégalais bari na koo xam ne mi ngi kaas di coow mais poos yi dara da cee nekkut mu yaakaar ne affaire bi du baax mu tàng jër dëggoo dëggu waaw mais bu xaalis ñëwee mbooloo ñëw day nooy lu téye mbooloo mi lay wax mais dootu waxati dëgg loolu sénégalais da koy def parce que te loolu Sonko wane na ne moom ba muy kaas ak lu bari lu mu daan wax booba mbooloo ñëwul xaalis ñëwul léegi nag mbooloo mi topp nañ ko xaalis topp nañ ko mais tréewul wax na li tax mu nekkaat ba léegi lu spécial mooy nit ñi néewaana nga jàkkaarloo ku lay jox ak ku la bëgg di ko wax dëgg en général ku lay jox ak di la wax lu ak di la lii yow doo ko wax dëgg bi ci des mooy ànd ak ay nit nekk ci seen parti nekk seen chef de parti bu doon yeneen parti ñu bëree bëri leader yu bëree bëri da ngay jàpp ci xale yi di jël ci suuf wala ngay këpp kees gi wala diw def aw njombe nga ciy jàpp ba nga xam ne yow da ngay mal placé pour jàkkaarloo waat ak ñi nga jiite woon di leen wax dëgg crédibilité dëgg moo mën a tax nit jàkkaarloog aw nit maanaam ñoo xam ne ya ngeen a yàgg te bokkul lu ngeen ni combat nga li leen wax dëgg ñu ci baree bari buñ ne woon nga bëgg a wax ñu ne ko yow noppil parce que diw def na ko fi barki démb nangam wala dara mais le fait que muy ànd ak nit ñi ak li coow li bëri mu garde crédibilité ba mën a jàkkaarloo waat ak ñoom recadrer leen loolu am na solo bi ci des mooy gis gi mu gis
faay bi parce que nit ñi danañ gis defet danañ gis faay. waaw mais duñ ko gis ci seen bopp. duñ ko gis seen bopp. dinañ di dénoncer faay. mais duñ ko dénoncer ci seen bopp. loolu sëñ Touba dénkoon na ko maam Thierno. nga def ko ci sañ sa yow. maam Thierno. maam Thierno neewoon na sëñ Touba neewoon na ko. maanaam pour nga nekk nit ku sain. nit ku kawe. waaw il faut balaa ngaa ŋàññi kenn. nga ŋàññi sa bopp. balaa ngaa jéem a xam ayib bi kenn. nga jéem a xam sa ayib bi bopp. donc kon loolu bu ko Sonko defee day wane ne nit ku sain la ku kawe comme ni ko sëñ Touba tegtale woon maam Thierno. dëgg la léegi nag bu dee parti bi. parti spécial mooy gis naa ne Sonko ñëw na wax na li mu bëgg a wax. waaw nangul nañ ko leadership am. nangul nañ ko ko parce que amul benn scène ci bu leen bëggee wax dëgg mu wax ko li mu bëgg a wax mu wax ko. waaw gisuma ku ko tontu. gisuma ku naqarlu wax ji. waaw te non seulement. maanaam daf leen a neex. donte ñi jalgati sax. waaw maanaam xam nañ ne ñoom la dal ci seen kaw. waaw mais neex na leen. parce que Sonko moo ko wax. waaw loolu lu spécial la. lu spécial. mais nag. waaw am na benn côté boo xamante ne. fi nga àndut ak bi ma benn côté boo xam ne du ma ci d'accord ak. Sonko foofu laa bëgg nga ñëw. waaw Sonko partem dafa jeune. waaw partem ay xale lañ. dañoo jeune. waaw dañoo bari ay xale. waaw waaw xale yu bari yooyu ñu am nag. dafay indi lépp lu ñuy def. dañ koy def ak xaleel. parce que mooy tax duñ mën a. maanaam traité xale. waaw ay raaya. deuxième bi ci des mooy. waaw parti Sonko. waaw local la. première fois ñu dem local. première fois ñu dem te li tax booy yi am benn ngëm-ngëm ba ñaqaree composé ak coalition mooy booy yi dañoo gagné dañoo gëm ne ñoom dañoo gagné coalition. waaw mooy. bi ñuy dem élection présidentielle. waaw Idriss Seck dafa yor ngandum coalition. waaw Sonko daanaka mën ngaa wax ne coalition amul doole daanaka Sonko sël la woon. waaw waaw bi mu ñëwee fu bari foo xamante ne coalition bi bu Macky Sall jàllee Sonko day ñëw nekk deuxième. boo ko jëlee fu mel ne Parcelles ak Grand Yoff. waaw boo ko jëlee Kër Massar ak fu bari. Sonko day ñëw nekk deuxième yaakaar naa Fass Mbao commune Mbao. ak yu bari. waaw léegi nag ñoom dañuy gis ne coalition donte bu ngand am na. mais ñun coalition bi gagné wuñu fii. déedéet seen gox. waaw dëgg la léegi nag day tax booy yi boo leen indilee ab coalition. bëgg leen a àndale teg fa coalition ñoom duñ ko nangu dañuy gëm ne ñoom li ñu liggéeyoon ba gagné coalition bee. mën nañ koo liggéeyaat ba ñii duñ fi mën a am li ñu am. dëgg la loolu mooy tax bu leen Sonko bëggee indil ab leader dañuy bañ. waaw bi ci des mooy gis nga Macky Sall sax. liste parallèle dafa bari ci parteem. te lenn moo tax coow li bariwul mooy moom bu la xañee day am lu mu la sexal. waaw mooy danaa la garaawul léegi bàyyil diw mu dem. ñamal li yow danaa la ñamal lii. bong mais Sonko bu la bàyyiloo tamit amul lu mu la ñamal. yolut bong bong kon ay fipp rek moo ci des. bi ci des mooy. parti. souvent sommet bi. waaw day gërëm kenn. waaw base bi du ko gërëm. yow mën ngaa xam par exemple tey maître Tall. ay Bassirou Diomaye Faye nga xam ne ñoom Sonko ci image Sonko lañ bokk Sonko xam na leen gërëm na leen. léegi mu ne yow Bassirou Diomaye Faye kaa ma yóbbu la Mbaaw. nga nekkal ma fa bu demee maanaam base bi. waaw Pastef Mbaaw ñoo ko dul nangu. loolu dafay dal Ablaye Wade Daouda Niang bu Tëngéej. Ablaye Wade bi mu ko jëlee ne ko léegi dama bëgg nga dem Tëngéej. parce que sommet maanaam leader yi moom sommet bi gërëm na ko. waaw mais bi mu ko indee kii nu mu tuddati PDS bu Rufisque. waaw dañoo lànk indi Ndiawar Touré. waaw Ablaye Wade gis na ñorut mu ne ko Daouda bàyyil Ndiawar Touré nekk maire bi Ndiawar Touré demee. Ablaye Wade indiwaat Daouda gars yi indil ko Mamaya. ba Ablaye Wade ni muy wàcce Daouda mënut a nekk maire gis nga bi Ablaye demee ba daanu. waaw ci la Daouda doog a mën a nekk maire Rufisque. je pense que sommet bi gërëm na ko. mais base bi moo koy bañ. mooy bañ loolu dafa am ci politique ba pare Sonko. waaw na xam ne tamit am na lu mu réussir. ci élection yi mooy élection municipale yi mooy élection yi ëpp ay jeunes candidats. tey boo jëlee parti yi dafa am parti yoo xam ne sax man gëm naa ne ci Sonko lañ ko roy. waaw parce que boo jëlee PDS tey. waaw c'est comme Mbao. Fass Mbao. waaw responsable des jeunes ba moo nekk candidat bi. boo demee Kër Massar. responsable des jeunes ba moo nekk candidat bi. boo ñëwee Grand Yoff Thiam responsable des jeunes bi moo nekkaat candidat bi. da ngay xam ne te loolu PDS mësu ko def maanaam jël ay boo doon xool élection yi dafa bëri ay candidats yoo xam ne moyen 30 ans la. te loolu Sonko moo ñëw indi ay goneem placé leen. yeneen parti yi topp ko ci. parce que en général bu nit indee gone nga dem indi appa. waaw boo moytul xale bi mën na koo battre. loolu na xam ne loolu noonu rek la mën a demee. léegi nag gis nga système. le fait que rek Sonko mën a xam nga système politiciens yi dañ naan boo duggee ci benn système. waaw man booy dikk da nga koy contrôler. waaw mais soo ci duggee système bi da lay rey. dundalaat la di la contrôler. loolu nag su le fait que Sonko ba léegi muy rester rek. di waxee comme ni muy waxee nii bu ñu yam ak ñee. day wane ne moom ba léegi moom muy contrôler système bi parce que tamit ma la jox benn misaal. Macky Sall. waaw
gis nga lépp lu Sonko di wax. waaw 2011 2009 Macky Sall wax na ko. ba 2012 sax début mandaam tàmbali woon na ko parce que bi mu fiy teg OFNAC. waaw kenn seexalu ko lem kenn seexalu ko suukar. waaw moom moo gis ne lawoon dafa won ni Sénégal dafa am changement. li ñuy wax rupture gouverneur sombre et vérité. ouais. gouverneur sombre et kii. bu fi waxaat loolu de. waaw voilà sombre et kii. vérité la patrie avant le parti. la patrie ay avant le force parti traque laa ko tubaab waaw. dégg nga yooyu yëpp maanaam Macky Sall da ko daan wax. nga xam ne da daan inspiré wu ay baat yu garaaw sax. di ko teg nga naan xoo Sénégal léegi changé na jeex na. waaw nga xam ne boobu Macky Sall opposant la génne ñëw indi ab gis-gisam. waaw dem na ba àgg ci bi muy def OFNAC kan moo ko sexal lem. mu ne man samay nit laay teg pour ku ci jalgati ma gis ko jàpp ko. waaw Macky Sall dem na ba kër sëñ Cheikh Jëmb Fall. waaw xalifa général di Baye Fall mu yónni fa ay nitam ñu dem di nangu ji oto. waaw parce que lawoon dafa wonni oto bi doonte du dara mais comme amuñu ko ci yoon dañ leen ko mayoon noonu te teguñu ko ci yoon dañ koy nangu. dem nga xam ne chauffeur bi nee na ma bagage yi nekkoon ci maal bi sax mayuñu leen ñu wàcce ko. am na man ku sant Mbàkke ku ma xam koo xam ne otoom lañ fekk ci station bi muy sol. ñu ñëw jël laaj ko carte grise bi laaj ko caabi ji taal dem seen yoon. parce que lan Ablaye Wade dem na léegi jeex na ba ay ministre am bu ñuy tukki dañuy jaar première classe duñ ci dugg. même salon d'honneur duñ fa jaar dañuy jaar ci géttu bay comme ñëpp. nga xam ne loolu commencé woon na sax wan ministre yi ne leen noos jeex na liggéey rek moo fi nekk. mais bi ñu demee tuuti système bi dafa rey Macky Sall moomu. waaw juddulaat ko ci keneen ku nga xam ne moom système bi rek moo koy contrôler. ah bon système di la contrôler oui système di la contrôler mooy dem ba nga xam ne da ngay xam ne li ngay def du yoon yow xam nga ko. mais da ngay xam ne système bii nga nekk moo ko laajut ngay def loolu. loolu mooy tax ku mel ne Bougazelli nga koy bàyyi. loolu mooy tax koo xam ne 2012 mënoo woon a bàyyee benn en tant que sëñ Cheikh Jëmb oto 30 millions. tey nga 2021 nga gis waa ZAR. di séddoo 12 milliards. waaw mu wóor na leen ne dañ koo sàcc nga denc leen ci sa biir. tëdd ak moom nga gis li xew poste. nga nëppal même bu ko nit ñi xamee sax da nga naan non man du ma ko def di yàq sama parti. parce que système bi rek ngay topp léegi. yow contrôlé too ko moom moo lay contrôlé. mooy tax nga gis li xew gis nga ko LONASE. gis nga li xew fonction kii la nu mu tuddati. trésor public gis nga li fi xew. nga gis ku mel ne tey par exemple Cheikh Omar Anne. Cheikh Omar Anne ak ginaar lañ koy géeñ. di ko lijjanti léeragut Macky ñëw génn ko ngunu li. xanaa loolu mooy lekkal ginaar yëpp moom. dégg nga loolu. loolu moo am. dañ ko dégg ginaar lañ ko. ginaar lañ ko dégg ginaar lañ ko ji. ñi koy lijjanti léeragut mu ñëw moom jël ngunu li dégg. léegi loolu mooy saafal ginaar yi. ci lay jënd. léegi nag maanaam yooyu noonu Macky Sall daf ko def parce que dafa dem ba benn moment boo xamante ne. ki mu doonoon jamono ba muy taxaw naan gars yi du ngeen dugg. première classe. boobu kooku Macky Sall moomu dee na. Macky Sall moom amatul existé tul. ci biir bi mu duggee ba dugg. dañ ko affaire bi da koy rendi. juraat ko. mu nekkaat keneen koo xam ne léegi moom nay rëcc rek. moom na mucc bu kenn wax noppi leen. d'accord jeex na. Macky bële amatul. Macky président APR amut Macky système moo am léegi. système dégg nga léegi nag loolu noonu moom. su fekkente ne noonu maanaam Ousmane Sonko mi ngi résister ba léegi da ngay xam ne ba léegi moom kon la ma waxoon ma ngi koy gëm. waaw yàlla nag bu mu dugg moom itam affaire bi rende ko juraat ko. d'accord léegi nag bu dee waa Pastef tamit may ma am lu ma leen wax. daw rek mooy nañ xam ne. gis nga bépp projet. boo ñëw dugg ci wala système boo ñëw dugg. waaw. dina am na liberté yoo xam ne force dala koy xañ. waaw tey jii boo duggee ci l'islam léegi. waaw am na liberté yoo xam ne amatoo ko. dëgg la dégg nga amoon nga liberté yoo xamante ne bi ngay duggagul ci l'islam moo ko moomoon mais bi nga duggee ñàkk nga ko. tey jii bi ma toogagul wal fajiri. di wax sànq nii bi ma toogagul fii. am na loo nga xam ne tey du ma ko waxati. parce que damaa toog ci plateau wal fajiri. dëgg la am na loo xam ne bu ma ko waxoon léegi. kenn du wax ak man. waaw wal fajiri la ñuy waxal. waaw dëgg la. am na loo nga xam ne bu ma ko waxoon léegi ci l'islam fii. kenn waxut ak man. maanaam yoonu murid entière Sëñ Muntaxa lay concerné. dëgg la parce que dañ naan murid yi la. am na lu nga xam ne tey fii mën naa ko toog léegi wax ko Ivoiriens yi tey. léegi ma reylu mboolem Sénégal bu nekk Côte d'Ivoire. dëgg la parce que dañ naan sénégalais yi ñoo wax nangam waa Côte d'Ivoire. commencé fayoo ko ci ñoom. moo tax système boo ci xasee ba dugal sa bopp. yow léegi nekkatoo ki nga doonoon amatoo liberté yi nga amoon. dëgg la boo yu bari nag dañoo yàpp ne yow mën nañoo ñëw ne Ousmane Sonko yow laay àndal mais nag dañoo am liberté totale ci luñ bëgg a wax dañ koy wax. kuñ bëgg a wax luñ ko bëgg a wax dañ ko koy wax. dëgg la loolu dafay dem ba nga xam ne dafay laal image Sonko. dëgg la tab loolu baaxul ci
bu fekkente ne ñoom liñ yor dañoo bëgg mu benn bis ñëw mu jiite Sénégal il faut léegi ñu xam ne liñ olof Njaay moo naan ko war mburu tuddub dëkk faaw moom mu am lu mu la bàyyiloo am lu mu la jàppaloo dëgg la moo tax il faut moom loolu tamit gis naa ma dugal ko ci biir waxtaan mooy yenn melokaan yeeg yenn wax yi ni ñu invité ko macha allah Cheikh Bara ñu gaaw rapidement dugg ci imam yi nga xam ne macha allah ñoom jàmm leen ñor nga xam ni dugg nañ ci kii macha allah di wër ngir rek lépp daa dee delluwaat ci jàmm ak salaam siraatal mustaqim nga xam ne bëgg nañ daal gaa yi signé noo gisee imam yu bëgg jàmm yi macha allah waaw imam yi nag man dinaa leen ñaanal rek yàlla mu sottal li ñuy dox waaye dinaa ci am na lu ma jaaxal mooy ñun 2011 imam yu xeex lañ amoon 2021 nag imam yi waxtaan lañ yor xaw ma nag ba xam xeex beeg waxtaan yi lu ci gën ci réew mi imam yi daan xeex ñooy waxtaan en tout cas daal 2011 imam yi taxawoon di xeex bi Sénégal yi topp seen ginnaaw tey nag imam yi moom nee nañ xeexuñu dañuy waxtaan damaa xamul nag ba xam réew mi xeex imam buy xeex ak imam buy waxtaan buñ ci gën a soxla waaw loolu laa wax si sa yow ma kenn léegi nag man imam yi am na lu ma jaaxal ci ñoom mooy jàmm lañ bëgg waaw jàmm nag ku koy wër donte nag jàmm ji sax moom daanaka jaratul woon dox gis naa El Hadj Moustapha Gueye dem kër Sonko mais man yaakaar naa jaratu ko bu fekkee xeex ñaara koy def waaw état ak opposant la ñuy bañ xeex état bi moom nee na xeexut dem nañ ci Macky Sall d'accord naa ak ñoom xeexuma waaw léegi Macky Sall kon du am ku bëgg a xeex koy xeexal xanaa opposition bi duñ xeex seen biir déedéet kon kay jàmm am na jeex na mais le fait que man ñu mën a wut jàmm jàmm nag man damaa jàpp ne képp ku koy wut laytee jàmm am nga war a jiital ci nit ñi muy lan mooy yoon am fu dëgg amut jàmm du fa am jàmm du am mukk fu dëgg amut déedéet dégg nga léegi nag man dama ko waxoon fii benn baat ku mën a may jàmm na nga woo wax baat ba boo nee bëgg nga jàmm it bëggoo ko déedéet waaw Macky Sall benn baat képp moo mën a may réew mi jàmm te moom lànk na moo yor baat bi te du ko wax kon moom bu nee daa bëgg jàmm it bëggu ko mooy du ma def 3e mandat waaw léegi nag am na lu ma jaaxal ci imaam yet waaw muy lan ñooy ñoom lan nangu ba Macky Sall dangoo toog ak ñoom lu tax nga wax la Macky Sall moom daa am principe bu ku bañ 3e mandat bu dee ministre ngaak bu dee loo mën a doon du waxateeg yow imaam yi luñ nangu ba Macky nangoo toog ak ñoom waaw parce que ku ci taxawoon nga ne 3e mandat Macky Sall dootu wax ak yow te ku ko ci weddi maa ngi lay wax suba taxawal nga wax sa position ci 3e mandat ba xam di nga gisati Macky bu dee nag ñoom baat bi mën a taal réew mi moom lañ nangu pour toog ak Macky bu subaa bu réew mi tàkk buñ ci génnee seen bopp waaw imaam yi waaw bu dee baat bi taal réew mi mooy 3e mandat dañ koo nangu dégg nga pour toog ak Macky Sall bu subaa bu réew mi tàkk buñ ko génnee seen bopp moo tax ma ne leen seen kuréel googu mën naa doon pétrole mën naa doon ndox su fekkonte ne dañoo nangu 3e mandat bii nga xam ne moom mooy problème mu Sénégal gépp kuy tiit moom ngay tiit lu dul loolu mënu fi indi problème dëgg la su fekkente ne loolu moom dañoo pare ànd ceeg Macky Sall teg ci seen i tànk ñoom nañ xam ne seen kuréel googu nekkatut ndox waaye pétrole la day yokk lakk su dee nag d'accord nañ ci ne 3e mandat bi amu fi dafay rayoon suñuy doom taal dëkk bi kenn dootuñu may nit mu taxaw di ko fi wax te ku ko mën a wax ak koo mën a doon dinañ jotee ak yow seen kuréel googu ndox la mën naa fa yóg lakk ñoom nag ñooy xool ba xam entre ndox ak pétrole buñ ci bëgg a doon buñ ci gën a jërëjëf Cheikh Bara ñu dugg ci ndox ak pétrole sax dal ci xaal parce que xaal macha allah sori wut li nga xamante ni bi moom la ñuy wax ndox ndekete xaal man dama defe woon ni kat ki ndekete am na ay vertu yoo xamante ni bi kéemtaan la ci ñi nga xamante ni bi maanaam dem nañ ba xaw a daal ñàkk kattan xaal lu muy doolee kattan waaw xaal dafa am ñaari façon yu ñu ko mën a jëriñoo am na façon boo xam ne mooy boo lekkee xaal ba noppi xottu yooyu ñu jox xar yi xottu xaal yi boo ko jëlee nga fejarte ko ba mel comme noonu ñu koy joxe xar yi rek nga def ko ci cin wala benn ndab baxal ko ba mu bax baxal xolli waaw baxal xottu yi xottu xaal yi xolli yu vert yi waaw ba mu bax ba bax lool nga xent ko def ko sa ndox di ko naan ndox su jeexee rek nga defaat ko su jeexee rek nga defaat ko pendant une semaine bu dee góor gu ñàkk kàttan defal nga xool di nga gis nga am kàttan bu dee koo xam ne tamit xelam da dul nekk kàttan pour sëy d'accord bu fekkente ne da ngay toog doo am sa xel du nekk ci jigéen da koy dindi ñàkk a nelaw guddi da koy dindi ak affaire u tension aussi day dindi tension waaw ak ñàkk nelaw guddi ak ñàkk nelaw guddi am na itam ñoo xam ne Babacar xam naa kàttan bi waaw léegi nag bu fekkente ne bu fekkente ne xaal bi li ñuy xonq li ñuy lekk lu xonq li waaw da nga koy jël loolu lu muy def moom da nga koy mixé ba mu nekk ndox mixé ko nga boole ko ak lem da nga koy def jus daal boole ci lem yëngal ko di ko naan moom itam day yokk ngóora xaal boobu waaw
day yokk cawarte góor bu baax. mais bu dee ko am jabet. Babacar bu mu ko jël bu mu ci abissé wu lañ koy wax xaw ma. waaw bu mu ci sori daal lool. bu dee ko am jabet bu dee ko am jabet. d'accord voilà mais bu fekkee ko amul jabet la bu ko dee jël. moom day yokk ngóoraam. donc kon ñaari façon yooyu jàpp naa ne. danañ ko kii. mooy. lii bi léegi nag bu ko defee temps bi jeex na. waaw kon moom xam nga fi mu toll nii lii yokk ngóor gi moom lay bañ a dégg moo tax mu naan temps bi jeex na waaye bàyyi ko bés gi ñëw dina ne yokkal temps bi. waaw léegi nii daa gëj a dem làmb ja moo tax muy di nga aywa sebaar yegale. masala. lambi golo yow ku jóg daanu yow amul solo damay rab loolu rab. rab laay def loolu du rab lambi golo ku jóg daanu da ngay bay. non loolu moom Cheikh Bara tey feetaa la yegg si. loolu moom xaw ma kañ la waaye. macha allah arrêt moom dina mas a dal ci leen ñaar. Cheikh Bara. waaw léegi jeex na su ko defee programme bi mi ngi joxe programme bi. waaw lundi. waaw maanaam. rab yi ci la ñuy faj rab. macha allah. mardi diggante matin. ba guddi daal ñu ngi ci. yaa ngi ci rab yi. waaw rab yi nag. ni ma ko waxee woon moom yàlla may nañu. ñu ngi koy faj lu ci gën a bari ci ñi ñu faj. léegi ñu dugg ci lu mat 400 personnes. am na ay retour ñoo xam ne moom mënuñoo wér tey parce que léegi la nag Sanjoogu ñu andil la. affaire rab boo xam ne mësoo koo xalaat ci àdduna. voilà surtout sax suñu semaine bi jàll dafa tàng jër. rab yi dañoo. waaw dafa tàng jër bari na yuux bari na ay affaire moom. waaye nag am na ñoo xam ne moom duñu wér moom c'est ça mais nag néew na parce que bu fekkee faj nañ lu mat 400 personnes. retour yi ñu ci amaat matagul 20. matagul 20 kon donc li ëpp ci nit ñi ñoom. li ma waxoon mooy li ma waxoon ne dañuy faj. kon 19 rab ñëw na li ñuy faj rab ci benn jour. ah loolu moom ñu ngi koy contrôler ba léegi bu soobee yàlla. parce que ñi ci gën a bari ñoom ñi ngi wér. bu dee nag daf lay teree am jëkkër. bu dee daf lay feebar loo. bu dee daf lay ñàkk loo bayre am na ñoo xam ne duñ am liggéey. am na ñoo xam ne lu ñu liggéeyee mu yàq ko. am na ñoo xam ne dañuy mer. am na ñoo xam ne seen wërsëg la tëj. am ñoo xam ne dañuy gént di sëy. am ñoom xiir ci ay masturbé wu lu bari. façon bépp bu mu mën a doon incha allahu taala boo ñëwee. buñ la dugalee ci suñu xamb yi defaral la sang. suur laa di koy mocc mu génn. incha allah léegi nag alterné ba alterné la balaa ngaa ñëw da ngay téléphoné ñu jox la jour ñu jox la réservation nga doog a mën a ñëw. mais du nekkul loo xam da ngay tëb rek dikk. moo tax ma koy leeralaat toujours. d'accord bu dee nag yeneen faj yi ci des. comme ajjuma suba ñi ngi tëngeej. cité sëñ Mansour terminus 48 bi. boo fa ñëwee wala nga ñëw kër Pam Ndiaye coppet ci wetu Osan bi. boo fa ñëwee incha allahu taala danañ la moom boobu nag bokkul ci rab yi bokku ci mais siti hémorroïde estomac tension diabète kattan sangatu bayre yi ubbeeku sunguf yi yëpp. Sebar gars yi nee nañ nag na ngay teel a jóg parce que da ngay yeex a ñëw. non ab sëriñ nag Sanjoogu bu dee waxee day teel a yeewu rek mënu. non non da ngay biddanti wala. ab sëriñ. fooy nekk. damay bàyyi ba julli fajar doog a tëdd. mënuma julli fajar ngay tëdd. wallaahi asim mënoo yeewuwaat ni heure bi nit ñi yeewu loolu mënut a nekk Sanjoogu. d'accord waaw loolu kenn mënu ko. sëriñ buy teel a yeewu moom liggéeyoo guddi. waaw oui. d'accord waaw jërëjëf Cheikh Bara. léegi nag yeneen bis yi. ajjuma ñi ngi foofu yeneen bis yëpp ñi ngi aslem 2 ginnaaw école Madieye Sall. boo ñëwee ba école Madieye Sall nga laajte kër sëñ Bara Ndiaye ñu wan la ko. d'accord waaw. jërëjëf. di wax ni numéro téléphone bi di 77 610 81 81 benn Gambien nee na naa koy wax ndànk-ndànk parce que du ko jàpp 77 610 81 81 nga daal di jokkoo Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Sadio Faju ci kàttanu borom bi ñu delloo ko lenge. ayca jaajëfal nañu leen bu baax a baax Alaaji Sanjoogu Mbeng ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis góorukat yi Baye Sëñ Sidi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyu ci nag maam Cheikh ak Baye Mbaye di leen ziar bu baax ñoom fàlloog ñëpp ñu ngi leen di ziar ayca ñu ànd ak partenaires yi dellu si waat. jéem nañu laa génn réew mi mënuñu ci yow dara ñu jéem laa nëbb mënuñu ci yow dara léegi nag nee nañu dañu leen toppandoo waaye dama leen ne gis nga 9 kilos lóbbu gas maam jaar bi mën nga ko roy de waaye nag piir bi moom fii rek nga ko mën a amee lóbbu gas maam jaara ndax secret bi ñuy taxañ ci biir fii rek la am mi ngi nii daal dim koor gaa ngi original baa ngi bu leen kenn nax nag
9 kilos bëri na nag te bokkut. boo leen bëggee bu baax lobbu gaas maam jaara rek ku ko am nag d'origine bi nag fii moome vent 9 kilos maam jaara. yaa moome vent. jigéen ñi ci dul yaa jaaratulaay. hii mama ginnaaw bi neex na de. ñamal xool. ku bëgg lu baax kaay fii Jolof Chicken moo neex. ku bëgg lu baax kaay fii Jolof Chicken moo neex. Sénégal ma pare ngeen Jolof Chicken yegg si na. saf na nooy na neex na. benn la fi amul morom. ku bëgg lu baax kaay fii Jolof Chicken moo neex. ku bëgg lu baax kaay fii Jolof Chicken moo neex. ginaar boppu mu seddo li waat sell na. Jolof Chicken ak neex. ñamal seet bi suñu bos la dama ne mosal seet. Jolof Chicken ak croustillant te neex commandel rek ñu livré la. imam nee na doom ji tudde nañ ko turu rëy turu ànd ak mbégte doom ji tudde nañ ko promobile 60 di turu ànd ak réseau 4G plus waaw loolu moom tuxu la di waaw 4G plus nag xanaa perte réseau jeex na ci Sénégal. doom ji nag sunu doom waaw sunu moomeel bis ni ki tey woo ma ci sama 75. Cœur est saturé de plaisir quand je bois l'eau pure et si légère Aquaterra, sponsor officiel de votre santé. Aquaterra moom lay naan fii la ñu ko defaree ci réew mi ay doomu réew mi ñoo koy liggéey ndox daal du romb Aquaterra sell na neex na baax na yiw na dal na te it daf may dalal Aquaterra ndox mu sell. ngan lan macha allah. d'accord ayca mi ngi noonu jaajëfal nañu partenaires yi bu baax a baax rawatina nag lobbu gaz Mame Diarra Bousso ci bouteille 9 kilos bi originalité bi moom mooy moobu. dëgg la kaaraange sécurité foofa la fekk baax te it sirru bi ñoom ñooy ña ko yor. ñeneen ñëpp jege wuñu ko lobbu gaz Mame Diarra Bousso bokk ci nuroowut ak ñoom bokkut ak ñoom FM ak kan. ak Jolof Chicken di ganaaru EDK yi nga xamante ni nag gannaaw bu mu wóoree Sénégal saa njóogu loo ci wax. doomu Gambie yaa ngi fii ci biir réew mi. di installé wu di jàng ñu leen di wan ni ñuy defaree Jolof Chicken parce que nag Jolof Chicken formation la ginaar yi ni mu mel nii pour mu mel ko am na ñu ko doon jéem ca seen kër non lii mën nañ ko def di waaye ñoo ko doon def ñëpp a xamle ginaar yii Jolof Chicken rek la mën a am restaurant ya ko fa doon jéem naan noonu nañ koy defee mën na sóob rek Jolof Chicken doo nga ko am keneen ku dem feneen di ko jéem a def dóor sa loxo ci ëkk am na ku ñu fi jëloon koor daaw mu ne da koy def ma jigéen waaye daf ko xamal munu ko Jolof Chicken rek lañ ko mënee ak kan. ak promobile 75 mooy pisu 75 bi jar téeméeri dërëm te boo ko dajjee nag fekk ca 5000 francs crédit ak 750 mo internet tey ba tey ci le 23 bi di 23 décembre ñu ngi ci promotion boo xamante ni bonus bi toute recharge la à partir de 1000 francs 200% la bonus 500 ba 999 francs mi ngi noonu ñu wax rek ni 300% la bu fekkee ni à partir de 1000 francs mais bu dee ni 500 ba 999
200% ngay am mu ñu fàttali li ci gën a am solo mooy bonus bi 30 jours la valable promobile Orange Info 1675. Sandiogou dëgg la bind nañ ko Wave c'est vrai li mu wax noonu la dama doon vérifier ndax li muy wax dëgg la mais mi ngi nii. promobile boo jëndee 1000 da am 300%. non nga jënd 500 ba 999 am 200%. waaw mi ngi nii 30 jours. macha allah waaw. oh là là li mu wax dëgg la. ndeysaan dafa ko maîtriser. dafa maîtriser kii bi ndax kii yu fay bu demee ba réer sax moo koy wax orienté expliqué ko ñi ngi wax ni cas suspect Omicron mi ngi nii àggote aywa akkan. ak Aquaterra di ndox mi nga xamante ni moo mujjee ñëw moo gën a neex moo gën a oyof te moo gën a baax nag ci organisme. dëgg la macha allah.